salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen bal xaq ñaan borom subhanahu wa taala mboolem jéggal xadiisu tey bi dafay wax an abi muusa al ashari radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla al burdayni daxala al janna muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ki ko nettali di abu muusa al ashari wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli burdayni mooy ñaari waxtu yi nga xam ne ñooy gën a sedd maanaam waxtu suba ci la seddaay wi gën a tare te it jug ca julli ji it ca lay gën a jafe moom day làmb wàllu lëndëm gi bu dee wàllu wi leer bi fi sedd wi tàmbalee mooy takkusaan jote kon diggante ñaar burdayni yow mooy suba waxtu suba ak waxtu takkusaan bii fa la sedd gi tàmbalee ci bëccëg bi bële mooy fa sedd gi gën a taree ci lëndëm gi ma ñu tuddee ko burdayni mu ne ku ko julli ñoom ñaar ci seen waxtu day dugg aljanna bu ko defee kon même borom xam-xam yi wax nañu ne ñu tuddee salaatul wusta wax nañu ne ñu bari dëppoo nañ ne waxtu suba la ba demee ci maliki yi am na ci tamit ba demee ci shafii yi ñu wax ne waxtu takkusaan la en tout cas ñaari waxtu yi mooy li wax yi nga xam ni mooy yi gën a bari yi ñëw ji dàq salaatul wusta ñu naan ku ko julli ko ci waxtoom boo jee da ngay dem aljanna yàlla jégal la mboolem say bakkaar wax nañu mooy tisbaar takkusaan ñi ne mooy suba waaw wuute daal ñëw na ci ñaari waxtu yooyu waaye ku julli suba yantu salama ne ku julli suba julli ko ci waxtoom masalan bu deewee ci diggante bi dafay dem aljanna bu jullee takkusaan julli ko ci waxtoom bu deewee ci diggante ak timis dafay dem aljanna loolu mooy li tënk xadis bi yan yàlla defal ñu dégg ak topp qul qawli hada wa astaghfirullah al azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh